asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma ñetti fan ci weeru saabaan muy weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukk fan ak ñeent ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñetti fan dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci ajjuma ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal sama farlu ak sama tàyyal samay njuumte ak sama tayef lépp mi ngi bàyyi koo fi man allahumma axfir lii jiddi wa hasali wa xata'i wa amali wa kullu dalika indi allahumma axfir lii jiddi wa hasali wa xata'i wa amali wa kullu dalika indi xadisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yal na yàlla gërëm ko mu ne waxee foon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw day faatu na waaye dafa noppalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama daal di mer ne leen ki ñu jéggal ay bàkkaaram rek mooy ki noppalu xaddis bi ahmad nettali na ko an aisha radiallahu anha qaalat qila ya rasulallah maatat fulana wastaraxat fa gadiba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaal innama yastarixu man gufira lah rawahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtu na daan bi 6h11 juróom benn waxtu yi tegal fukki simili ak benn tisbaar 13h47 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar timis 19h16 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-benn gee 20h27 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-benn di so 19h12 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar yàlla na nu yàlla nangu te nangul leen amin